wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax te di leen baalu aq te di leen baal aq te jiitati nuyoo bi as-Seex Muhammadin al-Muntaqa di ñaan borom bi mu yàggal ko fi te wéral ko da ci teg xalifa kër Sëñ Omar gépp muy Sëriñ Malick di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko noo ngi nuyu kilifa jataay bi ñu toog muy Sëriñ Xalifa di xalifa kër Sëñ Asan di an naatiq ar rasmi li usra al omariya yor kaddu njabootu kër Sëñ Omar gépp ak mbooleem ay rakam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar waaye di nuyu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko ñëw ci barab bii ngir jooxal si waxtu wi nga xam ne mooy sunnas Seydina Ibrahima alayhi wasalaam mbokk yi ñu bàyyi xel ne bisi ayid yi ñu nekk bisu mbégte la waaye du bisub mer bisub dëppoo la waaye du bisub wuutee bisub texe la waaye du bisub texee li bisub bëggante la ak soppante ak wóolinte waaye du bis bu ñuy bañante wala ñuy ëmbalante lu ñaaw maa ngi dénk sa bopp kenn ku ci nekk na saafonteeg mbokkum julitam am ak cofeel ci moom bëggante ngir yàlla dimbalante ci ak birr ak taqwa jokku bokk yërëm ñi nga xam ne ay jirim leen ca jukko woo jukko yi nga xam ne mooy jukko yu rafet bokk yi tomb bi ñu bëgg a fàttalante ak yéen ci lu gàtt mi ngi jëm ci crise de valeur yi am ci àdduna bi ñu nekk xam ngeen ni l'islam mooy diine ji nga xam ne li muy nawee doomu aadama ak lim koy bëggee ko soppe weesu jukko ju rafet mooy li nga xam ne moom la kenn ku nekk ci ñun war a laxasaayoo sa jëmmi bopp sooy tëddi tëdd ak moom sooy dox doxaaleeg moom moo war a yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq yàlla def maa yónni man Muhammad ngir ma mottali jukko yu rafet yi ca yonent boobu nga xam ne moom la ñu suñ borom subhanahu wa taala royloo yàlla tegu ko ci juddu tegu ko ci xam-xam tegu ko ci daraja tegu ko ci am-am wa innaka la ala xuliqin azim ci jukko la ko suñ borom subhanahu wa taala tagg kon jukko mooy doomu aadama moo waral la Ahmad Shawqi waxoon nee na askan woo gis penc moo gis réew moo gis jukko ju jël leen xame woon buñ demee ba jukko jooju dañ ci ñoom aw nit a fa nekk waaye aw askan nekku fa bu deem réew am réew fa nekk waaye ñu dëkk réew ma sax nekkatun fa innama umamul axlaaqi ma baqiyat fa inhumu dahabat axlaaqum dahabu ma waral jukko ñu di ci bàyyi xel doomu aadama nu mu mën a mel ca jukko ca baaxut du doomu aadama jukko la ñuy nawee doomu aadama waaye du ab juddu du alal du xam-xam du leneen ndax loolu lépp loo ci mën a yor ca jukko ja ko ji nga yor baaxut bu boobaa loolee du jariñ dara bokk yi ñu gis na nag fi jamono toll jukko yu bari yàqu na tasaaroo na ca loolu buñ xoolee ci melokaan yi gis ci àdduna ñi war a àndatun ñi war a seetantetuwul bokk gu bari dog na iñaan am ñàkk yéen a jàmm sa mbokkum julit am yooyu yëpp dara waralu ko lu dul crise de valeur mooy jukko ju yàqu te ñu gis na fii ci suñu réew mi bokk yi liñ fi gis ci weer yi ñu jàll moo xam ak yàq la moo xam ak rey la moo xam ak xasta la ak lu mën a doon dara waralu ko lu dul jukko ju yàqu jukko yooyu nag lan war a defaraat fi mu toll nii ndaw ñi maa ngi la ñuy dénk ñi ma ko sañ a wax am réew boo ko bëggee defar taal yoru ko yàq yoru ko yeneen yu demee noonu yoru ko la koy defar mooy fexe ba am sa carte bu wota jotee nga dem wota ji ku la neex nga sànnil ko carte kon maa ngi dénk sa bopp di dénk ñi ma ko sañ a dénk ñi ay ndaw lépp lu leen naqari buñ ko faja taal
buñ ko faje yàq, buñ ko faje lañeen lu dul loolu bokk na ci jukko yàq ci jamono ji. waaye gis nañ deret ju bari gi fi tuuru, yàqante der gi fi am, alal ju bari gi fi sànk. loolu nag ñi jiitu am nañ ci responsabilité yu mag. yonent bi moo ne woon kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. yéen ñëpp ay sàmm ngeen, ca sàmm bu ci nekk des na ko laaj lam daan sàmm, tàmmale ko ci njiitu réew mi ba ci ki nga xam ne moo mujj ci gouvernement bi. kenn ku ci nekk ab sàmm nga ca la dénk, ca des na laaj da nga daan sàmm. opposition bi nga xam ne ñoo fi nekk tàmbale ca njiit la ba ci ki ci mujj, kenn ku ci nekk ab sàmm nga ca la na dénk bu àllëgee des na laaj nan ko doon sàmmee. kon nan dellee suwaat xel yi ak xol yi ca xam ne àdduna day jeex. lu fi waay mën a xëccu wala nga tax yow ngay rey wala ngay yàqub der wala ngay wax lu ñaaw, bisa ngi ñëw loolu dana jugu ci say loxo dem ci yeneen loxo. kon nan ku bàyyi xel loolu da nga xam ne jukko ju rafet rek ju sell rek moo am solo. bokk na ci jukko yàq yooyu bokk yi li ñuy tudde suñuy télévision di ko tudde suñuy rajo ba ci internet bi plateau yi ñu ciy gis xasante waxante lu ñaaw wuññante ay ayib loolu rek nga ci gis. Cheikh Ahmadou Bamba nee na fa dum ala nasri aybi nafsika wa daawihi wa tub li xawfi rabbika. yorub culo di tudd li barub jaamur moo am ci suñu réew mi. da nga yor culo ci sikk ci bon ci ñaawteef toog ci plateau wala ci projet wala ci nangam di wax sikkas jaamur. Sëñ Tuubaa nee na kenn ku ci nekk fas yéeneel xam la ca sikk nga saafara. te gis nañ ne li xew ci jamono ji ci suñ plateau télévision yi ak ci rajo yi ba ci internet bii xasante waxante lu ñaaw tuumalante yoo xam ne dara saxu ci dëgg. bu ñu demee ba jamono jooju nag bokk yi xam ngeen ne jukko yi yàqu na. ñu gis na tamit fii jamono toll ñu ñuy tudde ay doomi kilifa wala ay doomi soxna dugg ci langue politique bii cër ba leen waroon a jox ñi leen ko war a jox sax joxatuñ leen ko. su boobaa nag ñoom war na ñëw wëlbati ko xoolaat seen bopp. képp koo xam ne yàlla dogal na nga dugg ci langue politique bii ngay doomi soxna wala nga bokk fu sell na nga xam na ngay doxale ak na ngay defee. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ko rek bi Maam Mor Anta Sali génne jamono ban denc Maam Mor Anta Sali bokk yi ca biñ dencee ba nopp ñu ne ana Ahmadou Bamba mu wuyu leen ca mujjintalu mbooloo ma ñu ne ko du nga bëgg nga jege si mu ne leen wax leen lu ngeen wax danaa ko dégg ndax samay teggin mayu ma jégg mbooloo mi. ñu ne ko ñaar bu njëkk bi mooy nga ñëw ñu masaw la jaale la li nga xam ne mooy sa waajur wi muy Lat Joor nga xam ne booba moom moo fi nekk ci buur. ñaareel bi mooy fi ko sa baay féete woon nga féete woon ñëw dëkk ak man ñëw dëkk ak moom mu nangul leen benn bu njëkk bi bokk yi. ñaareel bi mu bañal leen ko la leen wax du ma dem mukk ci buntu buur yi seen adduna si soxlawu mukk ca la way xaalu li yarkan li abwaabi salatin tahus jawaïsa tuqni kulla ma xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayra alilmi wa diin walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jàlla yuqlini wa yunjini. foofee nag noonee Sëñ Tuubaa nekk woon noonu la ñuy xaal mbooleem képp koo xam ne dañ caa sëtu wala nga bokk ci askanu sell ci fexe ba lépp di sangoor muy diine ca lu dul leneen lu dul loolu nga bàyyi ko. moo war a sëñ Moussa Ka ne woon sarti sëriñ jajj ba ji mooy sëriñ ba jàng julli bay joxe ngir yoneen ba. fi ni mujjantale bokk yi mooy waxi Seydina Aliyu Seydina Aliyu nee na woon sa yaati zamanun yakunu fii cheikhukum asimun jamono nga ñëw joo xam ne ñu ñuy tuddee ay sëriñ ci bàkkaar rek ci la ñu dëkk. wa aalimukum munafiq seeni borom yi xam-xam ñi ci ëpp ay naafeq la ñu doon ndax duñ wax dëgg. wa saxiirukum laa yarhamu kabirukum seeni gone dootuñu wekk seeni mag. wa aghniyaakum laa yusaa'idu faqirukum seeni ñi am alal dootuñu dimbali du ñàkk. mbokk yi foofu lan toll yal na yàlla dafa dégg ak topp yal na yàlla dafa dégg ak topp yal nañ ko yàgg a fekke yal na yàlla jéggal suñu bàkkaar lépp loo xam ne jaam nañ ko fi yàlla yàlla nañ ko yàlla nangul bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam kullu aamin wa antum bil xayri wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu